wala nga yor sa benn collier wala sa benn bague wala yu mel noonu nga dem ci jaaykatu or bi gis beneen ne ko kaay ma jox la bii ak 500 000 wala kaay ma jox la bii ak 1 million moo xam loo ci mënti teg pour nga jox ko bële rek dafa xaraam mooy mislan bi mislin. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh ixduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni day wax ci chariatul islam mu nekk point bu am importance boo xamante ni lu gën a bëri ci jullitu Sénégal yi surtout jigéen ñi dañ kaa réere te muy loo xamante ni day dugg ci li ñuy tuddee riba nag dafay bëri ci làmmiñu nit ñi nga dégg nit def dara mu ne la lii riba la fekk nag du riba ndax riba dafa am ci ay asnaaf ak ay taamul yoo xamante ni muamalaat yoo xamante ni foofu la ñuy tuddee riba. waaye lekk alal bu lewul yépp dafa xaraam waaye du wut lekk alal bu lewut yépp mooy riba dafa am àtteem boo xamante ni moo gën a doy waar ci bàkkaat yi ñu gis ci alquran yépp ndax yàlla dafa ne ki koy def dafa déclaré yàlla ak yenentu bi guerre. gisuñ ci alquran bàkkaat bu yàlla wax loolu. yàlla wax na ci alquran pour wane danger bi nekk ci riba mu ne yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'danu bi xarbin min allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wa la tudlamuun. yàlla ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla mu ne na ngeen ragal yàlla te bàyyi ngeen débarrassé wu li leen dese ci riba ndéem gëm ngeen yàlla. mu ne bu ngeen ko deful nag xam leen ne déclaré ngeen yàlla ak yenentam guerre yàlla nañ ci yàlla musal. mu am benn jëflante boo xamante ni dafa law ci biir nit ñi surtout suñu mbokk jigéen ñi day dal góor ñi waaye ci jigéen ñi la gën a mën a baree dal te xamuñ ne dafa xaraam. mooy dafa am juróom benn asnaaf juróom benn mbir yoo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a tudd wax ne nii ak nii lañ leen di jëndee nii lañ leen di jaayee condition yooyu bu ko génnee rek yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu riba la. juróom benn yi mooy xadisu muslim ci numéro 1587 mu ngi ciy indi benn xadisu ubada ibnu samit radiyallahu anhu mu wax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aldahabu bildahabi walfiddati bilfidda walburru bilburri walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mislan bimislin sawaan bisawaa'in yadan biyadin fa ida ixtalafat alasnaafu fa biicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. rawaahu muslim dafa indi benn xadis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale juróom benn mbir yi ñu waxoon waaye lu ñu intéressé ci vidéo bii nii mooy lu jëm ci or ndax tudd na yu bëri waaye riba dafa yaatu goo xam ne buñ newoon dañ ciy dugg directement xëy na ñu bëri duñu comprendre waaye jëflante bi ñuy wax moo gën a bëri ci sénégalais yi ak ci àdduna bi ñu koy def te mu xaraam mooy li ñu bëgg a wax nii ci or. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al-dhahabu bil-dhahabi booy jënd or te nga koy jëndee or ñaari or yi dañoo war a tolloo mooy mislan bi mislin bi maana nit ki yor na fii nii 500 grammes or waaye or bii nii ngalam la kii nii yor fii nii 1000 grammes muy kilo or kii ni gis ne comme que moom ngalam la yor te kii nii yorul ngalam kon ñëwal ñu weccoo ma jox la sama 500 grammes yi nga jox ma sa 1000 grammes yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moom mooy jëmmi riba loolu riba la maanaam or ak or même bu fekkee ne bii or pur la bii nii or simple la wala bii ngalam la wala bii leneen la fii ak or la rek bu ngeen koy weccoo day tolloo ci misaan mooy day tolloo ci bu ngeen koy peser kilo ñaari kilo 500 grammes amul ëppalante donte ni bii nii valeur bi 5 millions la bii valeur bi di 100 000 sax ñoom ñaar il faut ñu tolloo. loolu boroom xam-xam yi ñëpp ñoo ci dëppoo amul ute kane dafa xaraam
ngay weccoo or mu am tafaadul mooy bii gën a bëri bële na dafa xaram. wala nga yor sa benn collier wala sa benn bague wala yu mel noonu nga dem ci jaaykatu or bi gis beneen ne ko kaay ma jox la bii ak 500 000 wala kaay ma jox la bii ak 1 million moo xam loo ci mënti teg pour nga jox ko bële rek dafa xaram mooy mislan bi mislin. naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaat ci ne yedan bi yedin maanaam il faut rek nga ñëw ci borom jaaykat bi nga ne ko am or bii pour nga jox ma or bii te fekk ñoom ñaar ñoo tolloo wala am xaalis bi pour nga jox ma or bi maanaam du tamit lu ñuy lebu or kenn du ko lebu maanaam nga dem ci jaaykat bi ne ko lebal ma or bi ni ba weer wi dee riba la. or kenn du ko lebu. par contre am na yeneen i mbir yu ñuy lebu mais or moom dafa bokk ci juróom-benn yi Yonent bi lim ne kenn du ko lebu. wala nga dem ci jaaykat bi ne ko or bii ni ñaata la mu ne la 1 million nga làmb gis 500 000 ne ko ok dama lay jox 500 000 yi ba weer bi dee ma joxaat la yeneen 500 000 yi pour mu nekk 1 million. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey riba ngeen. am na sax bu gën a jege mooy nga ñëw jox ko 500 000 yi ne ko ma dellu kër ga indil la yeneen 500 000 yi ba tey dugg ngeen ci riba parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al-zahabu bil-zahabi riban illa haa wa haa. or ak or wala jënd or mu ne riba la lu dut am andi maanaam xaalis baa ngi ni indi. ci loolu tamit même li ñuy def natt yi nga xam ne dañ koy teg natt boo xamante ni li ñuy teggi or la te chaque mois am ñuy verser bu weer bi deewee ñu jël or bi paril en or bi ñu jox ko kenn loolu tamit dugg na ci riba kenn du ko or kenn du ko nattee or tamit kenn du ko jaay tafaadulan mooy ñu ëppalante bii nii ëpp bii nii gramme wala nga jël bii ak bii donte ne ñoo tolloo nga jël xaalis teg ci loolu dafa xaram maanaam yow def nga tollale bi gis nga ne bii 500 grammes la bii 500 grammes la d'accord mais après nga jël xaalis nga teg ko ci parce que bii moo gën a pur bale na le ba tey dugg ngeen ci riba. donc mbir la moo xamante ni bëri na ci jamono nit ñaa ngi koy def nga am xew wala sa doom war la xew wala yow nga war a xew nga dem ci jaaykatu or bi ne ko mu lebal la wala nga avance ko mu des wala nga jox ko say or yu màgget mu jox la yu bees yoo xamante ni poids yi tolloowuñu yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day dugg ci riba yàlla nañ ci yàlla musal. solution bi nag mooy boo amee say or wala nga am sa xaalis bu dee say or nga yor da ngay dem nga jaay or yi jël xaalis boobu noonu teg ci beneen xaalis dem jëndi or bi nga bëgg. wala bu fekkee ne yow xaalis kese nga yor bu boobaa nga dem jëndi wala boo bëggee lebu te amoo nga dem lebu xaalis jënd or waaye or kenn du ko lebu boo ko leboo rek day dugg ci riba. am na yeneen nag yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci xadis bi mais peut-être avec le temps dinañ ci ñëw développer bu nekk ak wax tamit lan moo ciy gis-gisu borom xam-xam yi waaye ci mbirum or bii ni ñu tudd sànq amul uute ci borom xam-xam yi ñoom ñëpp a dëppoo que ne or moom riba da ciy dugg lu dut ci façon bi mooy nga jëndee ko or ak or ñu tolloo wala même bu fekkee or la ak xaalis mais day fekk ne am andi waaye du doon ci yéexal wala ci lebu maanaam xaalis bi moom bu yeboo nga jëndee sa or bii nii 1 million bu la neexee nga jaayaatee ko 100 millions am nga ci plein droit waaye amoo droit lebal ko amoo droit duggalante ko. boo naree jël tamit beneen or bu tolloog moom ay gramme wala bu ko gën a pur tamit bu boobaa ñoom ñaar ñooy tolloo ci pesé bi te doo ci teg dara moom la xadis bi beneen riwaaya indi mooy faman zaada aw istazaada faqad arba al axidu wal mu'ti fihi sawa mooy ki yokk ak ki ñu yokkal ñoom ñoo yem ci bàkkaar bi yàlla nañ ci yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh